afwan ñu ngi jégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa mashmu wa qul jaa al haqu zaqa al batilu inna al batila kaana sahuqa waxoon nañu ca gannaaw ne xadiya boobu ñi di wax ñaari addis yooyu nga xam ne neexu da dégg ci nopp boobu xadiya jeex na ñu indi bu bees ñu war di tënku nag ci li nga xam ne moo di shuruut yi nekk ci biir wa qul jaa al haq wa zaqa al batilu inna al batila kaana sahuqa waaw du place boo xam ne nag ñu neex waaye rek continuer ci ab xadiya da ca wax daf ñuy war a tënku ci la nga xam ne moo di charte bi moo di ne andi nañu bu bees muy baatu al ismat ñi nga xam ne ñoo di mazhabu chia ne ne ñoom isma ni ñu ko jàngee ak li mu doon moo di ne ab anbiya war rusulu ak seen fukki imaam yi ak ñaar ak fatimatu bintu rasul ñooñu ñoo di al isma ñoo am ñoo am al ismatu fii ci diine waaye nag biñ leen ko joxee ba noppit wutaluñ ko dat ne temps nangam ci lañ am al isma bu jeexee jeex na loolu ndax ñoom ñi koy wax am nañu dalil ci li nga xam ne moo di alquran ak sunna wala amuñu ci dalil ban laajo nga ñi itam tuddee seen bopp ahlu sunnati wal jamaa mu di ñeenti mazhab yi nga xam ne dañoo ànd ne lépp lu ñuy def ñoo koy bokk ñoom te sax demewul noonu ñoom dañu ne isma je anbiya yi ak rusulu rek ñoo ko jagoo ku dul ñoom doonoo ko waaye ñoom it dañ caa teg ne sax dafa am diir boo xam ne ca lañ leen koy jox bu loola jeexee borom bi daf koy teggi mu di maanaam bu wax yu di wàcc ci ñoom la ñuy am ak isma loolu la ahlu sunna wal jamaa loolu la ñu fas ndax ñoom loolu am nañu ci dalil ci alquran ak sunna ñaari laaj yi moo di mazhabu imaamu chia yi waaye mazhabu ñi nga masaayib yi nga xam ne ñoo di ahlu sunnati wal jamaa ñoom itam loolu la ñu wax ndax ñaari kuréel yi kenn am na ci dalil ci li muy wax alquran ak sunna waaw lan ngay teg ci suñu loxo aaya alquran wala hadis déedéet ndax aaya alquran ak sunna moom ngay teg ci suñu loxo ñuy ngi xaar ñaari kuréel yi yëpp insha allahu taala. salaamaaleykum wa rahmatullah. groupe wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil. seen mbokk di seen xarit di seen taalibe Souleymane Sall moo leen di nuyu di leen bëggee di leen ziar waaye di kontaan lool ci mawdu bi nga xam ne Seydi Babacar Diallo teg na ko pour ñuy waxtaan ci li jëm ci wàllu isma ñu ci mel ni professeur Diouf ak Serigne Cheikh Lo ak ñeneen jaar fi def ci ay waxtaan yu am solo ñu kontaan ci lool di leen ci ndokkale te ñaan yàlla lépp yàlla na ko yàlla def fi misaani xasanaatihim ñu nit ci wàllu ñun ñi nga xamante ni dañoo bubboo chiatu ahlil bayt topp waa kër yonent bi am nañ lu ñu gëm ci asma te léeg-léeg sax nit ñi dañu daan tooñee wala di ñu ko réewee waaye yaakaar naa ne mu ngi wàññeeku ndax xëy na lu bari nit ñi ñu ngi koy comprendre kon ñun dañoo gëm ni ahlil bayt bi maanaa bu ñu waxee ahlil bayt liñ ci jublu mooy yonent bi Fatima ak fukki imaam ak ñaari ñooñu dañoo gëm ni ñun ay maasumun lañ maanaam yàlla daf leen jagleel isma boobu nag bu fekkee gëm nañ ko tamit dafa tegu rek ci ay nas yoo xam ne imma dafa jóge ci alquran wala mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wala mu jóge ci kenn ci imaam yooyu bokk na ci nasu bi gën a ràññee ko bi nga xam ni fa lillahi alhamdu ñun jullit ñi dëppoo nañ ci mooy xadiisu saqalayni yonent bi ne maa ngi leen di bàyyi ak téere yàlla bi ak sama waa kër te bu ngeen ci jàppee du ngeen sànku waaye nag mu teg ci ne yàlla mi nga xam ni dafa dañ ci kumpa xamal na ma ni téere yàlla bi ak sama waa kër du ñu tàqalikoo ba keroog ngeen may fekk ci déeg ba te yaakaar naa ni amul benn jullit boo xam ni dafay werante
ci téere yàlla bi nekk gi mu nekk maasum di isma sax ci jullit ñi kon nag ñoo xam ne yonent bi nee na ñoom du ñu tàqali ko téere bi du doon guddi du doon bëccëg doon ngoon fu ñuy dem ñu ngi ànd ak téere bi te téere bi mu ngi ànd ak ñoom kon ñooñu fala budda ñu nekk ay maasum ndax bu ñu nekkul maasum jamono yi nga xam ne dañuy moy wala dañuy wàcc yoon bi rek kon jamono jooju dañuy daal di tàggoog téere yàlla bi te yonent bi nag li mu wax du dañ mooy ñoom du ñu tàggoog téere yàlla bi kon seen isma dañ koy jëlee ci téere yàlla bi subhanahu wa taala kon su ko defee mu nekk ay nas yoo xam ni alquran addu na ci yonent bi addu ci ndax laab yi nga xam ne yàlla daf leen ko laabal te wax suratul ahzab innama yuridu llahu li yusib ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira laabal gi yàlla li mu ci wax mooy dama leen di laabal ga ngeen set wicc ñun nag gëm nañ ni képp koo xam ni yàlla daf laa laabal rek da ngay am isma nag waxuñu ni rek ci ñoom rek la yem yonent yi am nañu isma hatta am na ñeneen ñoo xam ne sax ci diine l'islam bi la ñu bokk wala ñu jiitu woon ñëw yonent yàlla muhammad am nañu isma yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ñu wax ni góor ñi nga xam ni mat nañu bari nañ lool ñi nga xam ne atteindre nañ degré de perfection waaye ñi nga xam ni dañoo atteindre degré de perfection ci jigéen ñeent rek lañ Fatima ci benn riwaaya alayhi salaam Maryam alayhi salaam Asiya alayhi salaam ak Khadija alayhi salaam ci benn riwaaya kon nag nit bu demee ba ñu ne mat na comme ni ko yonent waxee kamu la loolu li muy tekki mooy dafay mat ci wàllu njub dafay peeg ci wàllu baax dafay mat ci wàllu teg nit ñi ci yoon loolu nag moo waral kon bu ñu sukkandiku woon ci xadis boobu rek dina doy pour ñu mën a saxal ni Fatima alayhi salaam maasuuma la ku yàlla ñoŋal la buñ ci tegee nag yonent bi sallallahu alayhi wa alihi nañu fatimatu badaatun minni Fatima mii kat na ngeen xam ni dogit la ci man kon dafay nekk ndollent ci kaw ndollent dogit bi nga xam ni dafa jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa alal aqal dinañ ko nangul ni dina donn isma bi nga xamante ni moom moo nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi sax di ko wax mel ni koy tiitaroo naan dogit la ci man lu mel noonu it la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wax ci doomi Fatima yi wax ko ci amiril muminin Ali ibn Abi Talib alayhi salaam muy xadis boo xam ne ñun dañu ko gëm mu ñëw ci mustadrak ala sahihayni mu ne aliyun ma alxaqi wal xaqu ma aliyin yaduuru xaysu daara aliyun mu ngi ànd ak dëgg te dëgg mu ngi ànd ak aliyu fépp fu dëgg jëm rek aliyun fa la jëm loolu rek mooy asma bu fekkee définition yi fi jaar yëpp génnul li mooy ko xam ni dafay ànd ak dëgg te yonent bi kat nee na aliyun mu ngi ànd ak dëgg te dëgg mu ngi ànd ak moom kon nag bu fekkee gëm nañ ni li yonent bi wax kon kooku nga xam ne dafay ànd ak dëgg te dëgg du ànd ak moom il faut mu nekk maasum imaam al Xuseyn alayhi salaam bu ñu demee ci riwaayaatu ahlu sunna suñu mbokk yi bu ñu demee su ma juumul ci Sahih Tirmidhi danañ ko fekk wax ci mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi mu ngi wax mu ne Xuseynun minni wa ana min Xuseyn ahabba allahu man ahabba Xuseynan Xuseynun sibtun min al asbaat Xuseynu mu ngi jóge ci man te man maa ngi jóge ci Xuseyn yal na yàlla bëgg képp koo xam ne da ngaa bëgg Xuseyn waaye nag ni ngeen xam ne Xuseyn moom mu ngi bokk ci asbaat yi kenn la ci ñoom yaakaar naa ni bu fekkee asbaat foofu dañ koo bëgg firee ni rek Xuseynu sëtu yonent bi la xaw ma lan la ci yonent bi jublu ndax kenn réeréewul ne Xuseynu sëtam la waaye lu tax mu joxoñ baatu asbaat bi yaakaar naa ni war nañ cee gëstu war nañ cee bàyyi xel te dellu ci alquran ndax bu ñu delloo ci alquran dinañ gis asbaat yi pourtant ci li ma jàpp man duñu ay yonent waaye yàlla daf leen yéegal ba ci rang wu yonent yi yéegal leen ci rang wu yonent bi wax leen ni mu wax ci ay yonent bi nag ne bu dee ci sama xeet wi Xuseynu kenn la ci ñoom su ma juumul aaya bi mu ngi nekk ci suratul baqara suñu borom subhanahu wa taala ba'uuzu billahi minash shaytaani mu ngi wax
qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismaila wa isaqa wa yaqub wal asbat. pourtant ñi nga xam ne ñoo jiitu asbaat yi ay yonent lañ. wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim. kon yàlla mu ngi jël asbaat yi fii duggal leen ci ay jumla ñoo xam ni ñi ci ëpp ay yonent lañ wala ma ne ay yonent lañ. yonent bi nag sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nañ Xuseynu kenn la ci asbaati sama xeet. kon ñun dañoo gëm ni alxuraan saxalee fukki asbaat ak ñaar yi amoon ci bani Israil noonu la amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te garaatu asbaatu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ëpp doole sax garaatu asbaat jëli. kon nag lii moo doon participation bu ndaw ci mbokk moo xam ni jamono yi dafa amul jot lool bi soo heure bi sax dama cee profité avant 16 heures dama war a gontu di ziar ñëpp di rafetlu ñëpp di wax ne yonent bi li mu wax ci Xuseen loolu la wax ci aliyun nee na aliyun minni wa ana minhu. kon nag koo xam ne dem na ba yonent bi ne yow ak moom équivalence moo fa am. A implique B, B implique A, donc A équivaut à B. kon loolu yaakaar naa ni kooku mën nañoo dégg ci waxu yonent bi ni moom dafa am isma. kon liñ jublu ci isma bi rek mooy lu yonent bi leeral ni du ngeen mës a sànku bu ngeen leen toppee. isma mooy koo xam ne du génn njub te du ci génnee doomu aadama yi. te loolu yonent bi leeral na ko ci yeneen xadiis mu ne walam yuxrijukum anil huda du xaw ma minal huda duñ leen génnee mukk ci njub rek lañ leen di tënk. allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. mbokki wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu débat yi fi jàll yépp di rafetlu it groupe bi ni muy doxe di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen. groupe bi am na njariñ lool waaye ñun ñëpp nañu xamandoo ni rek al hadaful aam mooy njàng ak njàngale njariñu. Sëñ Babacar Diallo thème bi nga dugal am na solo. al ismatu lugatan wa istilahan. al ismatu ci làkku arab mooy al xifzu wal wiqayatu wal mana. wattu fekk mbir waaye tere mbir ba mu mañ a tàbbi ci loo xam ne lu koy wàññi la, luñ koy xeebee la, lu koy taxal la. donc istilaaxan muy jikko joo xam ne baax boo xam ne suñu boroom subhanahu wa ta'ala daf ko may jox ko mukallaf bi ba mukallaf bi ci boppam dana jomm tàbbi ci loo xam ne neexut yàlla, waaye dana jomm bañ a def lu yàlla digle ànd ak nag mu mënoon koo def. kon ñu gis ne yonent yi ay ismatu lañ te loolu kenn du ci werante. ñu gis ne malaayika yi ay am nañu ay maasum lañ te loolu kenn du ci werante, ndax yàlla bind na leen ci anam boobu la yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. yonent yi it yàlla leen bind gindi leen, def ci ñoom njàmbar, def ci ñoom sell, def ci ñoom mat, def ci ñoom njub,
waaye def ci ñoom am xam-xam, def ci ñoom jomb jox leen lépp loo xamante ne nii rek lu leen nit mën a jame la. yàlla protéger na leen loolu. moo tax yàlla yónni leen ci nit ñi pour ñu woote njub, waaye fanq fi li nga xamante ne ni moom mooy bokkaale yàlla ak lu mel ni moom. ismatu moomu yàlla jagleel ay malaaka, jagleel ko ay yonentam. yonente yi nag yàlla bindaleen ñu nekk ay nit ni ñun, waaye ñu nekk ay nit ñu spécial yoo xamante ne ni wuute nañu ak ñun, ndax ku yàlla tànn bokkul ak ku yàlla tànnul. ku yàlla di wax ak yow bokkul ak ki nga xam ne yàlla dafay yóbbante ci yow. donc ñun ñi yàlla dafa yóbbante ci ñun, yónni yonante bi mu wax ñu li nga xamante ne ni moom la yàlla wax ak moom. noonu yàlla def ak yonante yi. yàlla ñoŋ leen ci lu bare yàlla ñoŋ na leen ñoom ba duñu tàbbi ci lu neexut yàlla, ba duñu def lu neexut yàlla, ba it duñu wax lu neexut yàlla, ba it duñu yéene nit lu bon parce que loolu neexut yàlla, ba duñu xalaat lu neexut yàlla. ñoom lu neex yàlla lañuy def, lu neex yàlla lañuy xalaat. ndax nag yàlla mi nga xam ne moo leen yónni ëllëg dana leen laajaat li nga xamante ni moom la leen yónni woon. wala nasalanna al mursalin. kon suñu borom subhanahu wa ta'ala moom moo leen jagleel loolu. kon daal ismatu mooy nit ki nga xam ne mu ngi garder boppam ba mu bañ a tabbi ci loo xamante ne ni mënees nañ koo xeeb, wala ci loo xamante ne mën na koo gàkkal, wala ci loo xamante ne mën naa tax mu tabbi ci luy wàññi ak njaamum. parce que bàkkaar saa yoo ko defee rek mën naa wàññi sa kem, mën naa wàññi sa maqaama, mën naa wàññi sa martaba fa yàlla ak ci nit ñi. kon loolu moom mooy li nga xamante ne ni moom mooy dëgg ismatu. ahlu sunna wal jamaa nag ñoom dëppoo nañu ci ne suñu boroom subhanahu wa ta'ala moo ñoŋ mboolem malaayika, ñoŋalit mboolem yonant ci ñu bañ a tabbi lu xaraam, ci it ñu bañ a waxit lu xaraam, ci it ñu bañ a dox ci lu xaraam, ci ñu bañ a digle lu xaraam, ñuy dox rekk ci lu neex yàlla. ndax loolu moo dëppook la leen yàlla jox, muy livre ya leen yàlla jox pour ñu defar kaw suuf, livre ya leen yàlla jox pour ñu defar doomu aadama, defar société bi. moo tax suñu borom subhanahu wa ta'ala ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa du mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla. yonentu boobu du wax waxi caaxaan, du wax lu dul lu yàlla wax, du def lu dul li ko yàlla defloo. moo tax suñu boroom waxaat ne ko sa nuqri'uka fala tansa illa ma sha allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yaxfa.
yooyu yëpp di ay ayat yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo taxaw ci kanamam naan kaan defal muy def, bàyyil muy bàyyi, digleel muy digle, tereel muy tere. kon suñu borom subhanahu wa taala mooy kuddam, moo tax mësul lakk benn yoon sallallahu alayhi wa sallam. ahlu sunna wal jamaa ci seen bopp ñoom dañoo wax ne yonent yi am nañu ismatu ci kabaa'ir yi waaye amuñu ismatu ci sagaa'ir yi. foofu nag man dinaa fa waroo ak ñoom. yonent yi yàlla daf leen defal ismatu bi sifa am, yàlla daf leen defal ismatu, defal leen ismatu moo tax lu nekk teg nañ ko ci palaasam. lépp lu ñu waroon a résoudre ci àdduna ak yowmal qiyaamati def nañ ko. moo tax seenu xeet tegu ci yoon. seenu xeet duñu wax ne suñu yonantu fàtte na lii. seenu xeet duñu wax ne suñu yonantu defuñu lii. xeet yi it duñu wax ne yonant yi lii ñu def nii lañ ko waroon defee, wareewuñ ko woon defee nii. waruñu woon wax ne it yonant yi waruñu woon dundee nii lañu waroon dundee, parce que yàlla defal na leen ismatu ci côté yépp. su leen yàlla defalul woon ismatu rek jam leen dafay yomb, tuumal leen dafay yomb, lu leen setal du yomb, tuumaalit seeni njaboot dafay yomb. kon bu boobaa sécurité du am, bu boobaa diine ji ci boppam du mën a ñoŋu. waaye yàlla dafa ñoŋ ñi nga xamante ne ñoom la jox risaala toog nu bu wotu ba pare doog leen jox li nga xamante ne ni moom mooy diine. ahlu sunna wal jamaa ci seen bopp ñoom dañoo wax ne yonent yi am nañu ismatu ci kabaa'ir yi waaye amuñu ismatu ci sagaa'ir yi. foofu nag man dinaa fa waroo ak ñoom. yonent yi yàlla daf leen defal ismatu bi sifa am, yàlla daf leen defal ismatu, defal leen ismatu moo tax lu nekk teg nañ ko ci palaasam. lépp lu ñu waroon a résoudre ci àdduna ak yowmal qiyaamati def nañ ko. moo tax seenu xeet tegu ci yoon. seenu xeet duñu wax ne suñu yonantu fàtte na lii. seenu xeet duñu wax ne suñu yonantu defuñu lii. xeet yi it duñu wax ne yonant yi lii ñu def nii lañ ko waroon defee, wareewuñ ko woon defee nii. waruñu woon wax ne it yonant yi waruñu woon dundee nii lañu waroon dundee, parce que yàlla defal na leen ismatu ci côté yépp. su leen yàlla defalul woon ismatu rek jam leen dafay yomb, tuumal leen dafay yomb, lu leen setal du yomb, tuumaalit seeni njaboot dafay yomb. kon bu boobaa sécurité du am, bu boobaa diine ji ci boppam du mën a ñoŋu. waaye yàlla dafa ñoŋ ñi nga xamante ne ñoom la jox risaala toog nu bu wotu ba pare doog leen jox li nga xamante ne ni moom mooy diine. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ko fa sa yakfikahumullah wallahu yaasimuka min annaas. donc yonent yi foofu la yàlla jaar ak ñoom. yàlla préparé leen ñu jaar fu sell, dund gu sell, dem gu sell. ñun ñi nga xam ne nag ñun ñoo ñëw ci seen ginnaaw nag ñun la ñuy xoolaat suñu biir. muskila bi ci ñun la ne. moo tax ahlu sunna wal jamaa dañu wax ne ku dul yonent yi amoo ismatu. te it du neex a weddi loolu moo waral ixtilaaf bi am, parce que suñu mbokku
chia yi dañoo wax ne aimma yi ñoom ñëpp am nañu ismatu, keneen it wax ne ñeneen it am nañu ismatu. waaye soo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn xadis bu am solo, mooy attaibu min addanbi kaman la danba lahu. attaibu min addanbi kaman la danba lahu. aji tuub ji ki nga xam ne dafay tuub ay bakkaaram di delloo xelam fa yàlla, di rëccu jëf-jëf yu ñaaw ya mu jëf, waaye saa yu delloo tuub gu sell te amu ci benn dengi yàlla dana ko nangul tuub ga, waaye dana mel ni ku mësula def bàkkaar. kon waa ndax jëmm ji nga xam ne moom bu defee ñaawteef dana dellu tuub, ndax bu ko yàlla jéggalee ba mu mel ni mësuta def bàkkaar daa tax mu am ismatu? kon boobaa kooku dama jàpp ne waruñu ko tuddee maasum, dañ ko waroon tuddee mahbub, parce que yonent bi nee na ma asarra man istaghfara walaw aada fi l yawmi 70 marratan. kon fekk nit ki mu ngi def bàkkaar, fekk mu ngi dellu di tuub, yàlla dana ko jéggal. te yonent bi saa sallam nee na ki nga xam ne mu ngi tuub di def di jéggalu di def ay istighfar, yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram ba mu mel ni mësul am bàkkaar. waaye sax ci tuub bañ a nuur ci ay bàkkaar dana taxit yàlla ñoŋal la ci nga tabbi ci ñaawteef wala ci njuumte. waaye ndax loolu it question la boo xam ne dama koy laaj, ndax koo xamante ne ni jommal na boppam tabbi cib njuumte te mu mënoon a tabbi cib njuumte te dub yonantu dub malaayika, ndax kooku noonu maasum la? loolu it maa ngi bëgg ñu gën ma ci xóotal, dimbali ma ci boroom xam-xam yi, parce que man sama position ci loolu mooy kooku mahbub la, yàlla ko bëgg ñoŋal ko ba mu bañ a tabbi ci yenn yi. yàlla ko bëgg ba kooku saa bu naree tabbi ci ab ñaawteef dana dellu jéggalu boroomam, bàyyi xel boroomam, daldi teguwaat ci yoonu njub. waaye bokk la ki nga xam ne yàlla daf ko mooñ ci moom ñàkk def lu bon, mooñ ci moom ñàkk xalaat lu bon, mooñ ci moom dindi mboolem jikko yu ñaaw, jikko yu bon, jikko yu sew yu nekk ci moom, ba du def lu dul lu neex yàlla. ñaar yooyu noonu bokkul. waaw mbokk yi, seen mbokk ndongo daara moo doon jéem a leeral, lu ci jub ñu xam ne yàlla la, lu ci dëng rek ñu xam ne ci moom la. wuute mënta ñàkk, ndax al ixtilaafu rahma. bu ko defee ñu waxtaan xool naka la ñuy def ba def ci munaqasha xasana, xam-xam daal di génn. loolu am na ci solo, ndax nit moom nit kese la. moo tax yàlla waxoon na ne wa laqad taaba allahu ala annabiyi wal muhajirina wal ansar. yàlla jéggal na, nangul na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko ak muhajirin yi ak ansaar yi. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko joxe ismatu boobu noonu. jullit yi des nag yàlla leen dimbali aussi ba ñu tëbbee ci njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. bésaa yu ñu defee rëcc yàlla may leen muraqaba ak muhaasaba, ñu daw ci teel dem tuub te duñu sax ci ñaawteef. waaye tekkiwul na ñoom ay maasum lañu. kon maasum ak mahbub laa koy tudde. maasum mooy yonent yi, mahbub nag
mooy mbindeef boo xam ne yàlla yóndiwu ko waaye yàlla tànn na ko bëgg ko lool ñoŋal ko ci li nga xam ne mooy lu bon même bu ca tàbbiwul wala même it bu ca tàbbee it mu gaaw jéggalu yàlla wala même it bu ca bëggoon a tàbbi faf tàbbiwu ca mu sax ci lu neex yàlla ndax ki yàlla préparé noonu ak ki nga xamante ne ni yàlla préparé wu ko noonu bokkut kon ñu ngi ciy sàkku ay leeral pour mu gën a leer ndax it bëgg nañu loolu gën a leer ci suñu bopp li ñu jot a leeral ci suñu bopp yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yiñ ci jot a posé ay question bu ñu ñëwee boo leen ñëwee ngeen dimbali ñu ci leeralal ñu ko su ko defee ñëpp daal di jariñu comme moom mooy alhadaful am salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di bëggoon na ñëw rek wax suñ xam-xam su gàtt ci laaj yi nga xam ne Seydi Boubacar da ko dugal mu jëm ci li ñuy wax isma. waaw isma defe naa baat la boo xam ne ñi ñëpp xam ne li ñu firi ku yàlla defal isma daal mooy mu musal la ci ngay def lu araam wala ngay bàyyi ndigal waaye nag man nga ko mën ngaa def lu araam li mën ngaa bàyyi ndigal li waaye yàlla dala cee musal ñu saxal ko ci ñaar nag ne moom la defal malaaka yi ñoom dañoo wax ne comme ay robot ci programme la ñuy dox rek programme yàlla lañ dox ñoom seen isma moo gën a mat yonente yi doog a ñëw li nga xamante ni si dañ koo jote ci yàlla war koo tabliir su borom dañ leen jàppandal bañ mën koo tabliir te seytaane du ko yàq su borom dañ leen jàppandal bañ mën koo tabliir te seytaane du ko yàq boole duñ ci yokk dara duñ ci wàññi dara ba ñuy jàng as-sifaatul waajibatu fi haqqi rusul dañu jàngaloon loolu kon loolu mooy seen isma ñoom waaw boo gënee wàcc ci awliyaullah yi seen isma mooy seen xam gu wér lu bon ak seen xam gu wér lu baax ba duñ def lu bon tey def lu baax saa su ne loolu mooy isma ca ñoom waaw loolu mooy isma ca ñoom loolu nag lu jaayis la ci ñoom ndax xam gi ñu xam rek ñu ngi mel ne baatu isma ci boppam nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo te duñ ko tudd diw dafa jomba def nangam gor yi am na loo xam dañ ko jomba def docteur bi nga xamante ni si xam na luy feebar xam na luy microbe xam na luy virus xam na fi nga xam ne feebar fa lay jaar di dugg ci nit docteur boobu tàllal loxoom jëme ko ci lu koy lor waaye ki nga xamante ni si yëg-yëgam àggul foofu moom mën na ko def ngir ñàkk xam mën nga ko def ngir raf la gu nekk ci moom ndax ñàkk xam xutuuratul mawqif ñun ñi am nañu asma ñun nit ñi neen yi rek ndax kenn ci ñun du tey di jël loxoom di ko dem ci ginnaaw kër di ko lekk wala mu tëdd ci lalam ci ñun ñii la wax ne ñun nit ñi tëdd ci lalam ba ci yàgg mu saw ci ko lal bi kenn ci ñun mësu koo def loolu xeetu isma la waaw mu mel ne nag boo demee ca malaaka yi comme ni ñu ko waxee programme la ci ñoom dañoo mel ne ay robot yoo xamante ni si yamtasiluuna amrallah yàlla ci boppam moo ko wax laa ya'suuna allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun kooku moom mooy seen isma nga xam ne seen xalaat ak yépp ci la bokk waaye boo ñëwee ci yonent yi ma nga gën a fësi ca lañ jëlee ca yàlla waaw lañ jëlee ci yàlla waaye nag lii dal yeneen nit ñi ci ay lu mel ne ay juum ak yooyu wala waroon a defe lii defe ko nele ci cadre yii di dal ci nit ñi rek am lu gën a gën li nga def noonu yàlla
bàyyi loola xel wala mu ne la du noonu ndax amoo woon élément yi nga war a am yëpp moo tax na nga sa décision boobu am na décision bu ko gënoon a gëm loolu ci alxuraan ko xool da nga koy gis mu bari lool waaw li ñuy wax abasa wa tawalla noonu la woon ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkente ni ci moom la wàcc ndax loolu sax am nañ ci kii waaye nañ jàpp na ci moom la wàcc nit toog na gis ñoo xamante ni si dañoo bëgg a dugg ci diine en tout cas ñu ngi koy laaj yoo xamante ni si intéressé wu ba mu jàpp ni ñii ñi ngi ci yoon am koo xamee déjà mi ngi ci diine soxla ko mu bëggoon kooku muñ tuuti ba mu àggaleen ci yàlla yedde ko ne ko itte ji na doon ca ka nga xamee ne déjà mi ngi ci biir loolu moom bariwul koo xamante ni si da nga mën a taxaw xam ne ñaari situation yi buñ taxawee bee nga war a jël loolu nag maanaam taqdir ni mu taqdire mawqif la loolu leen di dal la waaw li ma tuharrimu ma ahallallahu laka loolu gis nga ne décision la xam ne ba mu koy jël information yi mu sukkandikoo woon ngir jël décision boobu information yooyu nekkuloon ñu exact su ko defee yàlla attire attention da ko information yi nga jot ba tax ngay jël décision yi nga jël nii information yooyu fausse lañ maanaam du yu wér kon sa décision bi mënut a wér lu demee noonu waaw wala mawqif ñëw maanaam nga taxaw ci mawqif boo xamee ne comme ci li demee woon ca keroog bañ jógee ca Badr ak jaam yi lañ leen jëfandikoo lañ bëggoon a noonu lañ leen jëfandikoo ñu ñëw na leen lii moo gën a na yàlla ci lële defe naa loolu dañ ko war a xàmmee bu ñu waxee ismatul anbiya mooy yàlla ci mbaaxam téeméeri junni yonent yi nga xamante ne si jaar nañ fi yu teg ñaar fukki junni ak la topp ñoom ñëpp suñ borom jàppandal leen ba ñu am ngërëmam gis nga ña nga xamante ni si sax am na jamono nañ gise woon situation boobu du doon noonu gis nga ku demee ne yonent yàlla Yunus bu ko yàlla yónnee ci nitam yooyu mu dem ba benn jamono mu abandonné postam sans autorisation doon dem yàlla nattoo ko aw jën war na ko mu tuub yàlla da ko daal di génnee wax ko na ko nag ni nga ko defee du noonu waaye ba mu tuubee rek yàlla da ko baal loolu moom diggante nit ak yàlla moom toujours tey am kenn du ko romb waaw waaye nag la ñuy wax nag jëm mi mooy yàlla lu xaraam nga jóg jëm ci ab yonent du ko def ndax xam na lu xaraam lépp xam na lu araamul te am na maanaam am na yëg-yëg bu toll ne ñun yëg-yëg yi am ba doo dem ci biir douche ba di fa jël ay dem cabinet di ko lekk moom am na yëg-yëg ci lu araam lépp noonu am na yëg-yëg it ci li yàlla di digale ne noonu la baaxee comme li ngay xëy yow sa bopp ñu ne am nañ suba danañ am promotion ci Orange boo jëndee junni ñu may la ñetti junni wala may la ci connexion nga ne naa xaar ba suba ndax information mu am nga ko moo gën may jënd may def connexion tey ñun ñoonu lañ amee yëg-yëg ci li yàlla digale xam ne lépp baax waaw ñoom nag seen isma bi yàlla leen ko defal li ma bëgg a wax mooy waajib la ci ñoom ndax dañ leen a war a roy ci côté yu nekk suñ borom muur leen balaan moom ñu nekk ay modèle ab règle du dëng règle bi nga xamante ni fii ci la ñuy natte ba xam ku jëng ku jub kooku moom mënta dëng loolu mooy ismatul anbiya boo ñëwee ci awliya yi duñ def ñu tuddee awliya xaritu yàlla yi ndax yàlla mën naa tànn ku nekk de def ko xaritam waaye nag defe naa xaritu yàlla moom mënta ñàkk baax ndax yàlla mooy alxaq waaw yàlla du jël ay saay-saay di leen tànn di leen def ay xarit am na fu mu wax ne mu ko waxeeti ne maanaam du ma jël ab saay-saay ma di ko def ab xarit waaw wax na lu tamit noonu daal xam naa moo ko fàttali ko rek bu soobee danaa ko wax ci gàttal daal loolu lañu amoon di ko wax ci isma yëg-yëg la bu nekk ci nit ak xam-xam bu nekk ci nit ak tawfiq ilaahi am na ñoo xamee ne même buñ jógoon sax di def lu bon duñ ko man buñ ko bëggoon
loo xamante ni si jàpp nañ ne duñ def lu bon nag directement waaye nañ koy taqdiire bëgg koo def te fekk loolu du baax yàlla mën na leen a fanq am na ci nit ñi waaw doo xam sax am na ci nit ñi nit ñaari nit mën naa taxaw nga gën a xam ne kii nga jàpp ne kii moo ëpp istiqaama ci kee wala moo gën a nàngam moo ko ëpp nàngam te fekk ki jàpp ne si kee ko ëpp istiqaama moom yàlla musal na ko ci du mën a def lu araam wala loo xamante ni si lu subha bu mag fan yee rek am na benn waay bu baax bu nekk ci groupe bi may nettali ne ma way juróom am na jamono ba mu nekkee ci daara ja bis mu ñëw bëgg def li xale yi def yëpp rek comme ni ñiñ tollaloon rek nga xam ne da ngay jékki-jékki dugg ci tool ba tool daara ji jamono yoo xam ne kenn du la yëg nga daal di fay dagg quelque gupp wala mboq dem lakk mu ne moom bu mu ko bëggee def sax am ne ba tiim ko te nee na boobu loolu la ma sa seetaan loolu bokk na ci xuma ñaar wala ñett boobu benn la ci benn wala ñaar wala ñett yoo xam ne ni mas na koo jéem a wàcc ci ndigal te amu ci ndam ba mu demee nee na di dagg ngubba dafa jaawale jël paaka ba teg ci loxoom dagg loxoom ndax am na ci nit ñi ñoo xam ne yàlla ba mu leen di bind moom ajjanaa taxoon mu bind leen ndax na fi jëfi ajjana rek la ñuy def waaw inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaadun laa yasmauna xasiisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum xaalidun waaw ala kulli xaal yooyu yëpp baax na waaye nag place la fii ñu fàttali ne li gën a am solo mooy nit xam ne nit mën naa bañ a am isma waaye nag am na saabu bu ko yàlla jox muy istigfaar nga xam ne lu mu mën a def lu mu garaaw garaaw bu jëlee saabu boobu sangoo ko dootul bàyyi ci yaramam benn tilim mooy istigfaar moo tax ci xéwal yàlla yi gën a mag la buñ ko fàtte isma baax na lool ñëpp jotewuñ ci waaye istigfaar moom ñëpp ci jote te istigfaar day far ay bàkkaar ak yeneeni kunuus yi ñuy wax kunuusul janna am na ci yoo xam ne dañ lay wax ne lii ku xëy wax ko nangam wala nangam yàlla dana far say bàkkaar ñoom bàkkaar yi bu demoon ba àgg asamaan wala bàkkaar yi bu demoon ba toll ne duusi géej gi wala bàkkaar yi bu demoon ba toll ne pepp suuf yi wala nangam loolu gis nañ ko loolu dañ ciy insister buñ dee wax lii ñëpp amuñu asma waaye ñëpp mën nañoo am ay istigfaar di ko def jàpp ne incha allah bu wéree tuub bi ak istigfaar yàlla dana leen raxas bañ seet wecc bañ mel ne toujours rek ñu mën a dabaat ñi nga xam dañoo am asma bu ñu waxee ne kii mësta mooy yàlla it ñoom ñu wax ne ñu mën a wax ne ñii de ñoom yàlla jégal na leen seen yëpp ba nga xamante ni si ku leen xool dañuy mel mos ñoom mooy yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Wakul Jaala kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di nuyu tey ziyaare suñu Seex Lo Safi suñu Saaliw ak sëriñ si baax yi jiitu yëpp ñu ngi leen di nuyu suñu Seex Lo audio yi am na solo trop macha allah naa séddale nga point yi nag nu am solo waaye tamit buñ ko xoolee dañu fekk daal li nen lu ne mel na ni tege na fa mu war a tege ndax ni nga ko séddalee day luñ mën a jàpp buñ ko xoolee bu baax a baax ndax malayka yi comme xisma day mel ni kenn ku nekk ci boo jëlee malayka yi jël nit ñi ak catégorie nit ñi day mel ni kenn ku nekk nam placé woo xismaam ci lay nekk malayka yi ñi leen suñ borom bindee nga xam ne ñoom amuñu geneen sàkkutéef amuñu leneen lu ñuy def ñoom lenn rek moom la ñuy def mooy jaamu yàlla am loolu la noonu la leen yàlla bindee ñoom kon seeni xisma dañuy wax ni mooy ñoom duñu mooy mun ñoom mooy duñu mooy ndax li leen yàlla bind mooy ak jaamu li leen yàlla bind mooy ak jaamu kon ñoom mun ñoo mooy te duñu mooy kon ñoom moom am nañu ak mucc ndax mënuñu ko duñ ko jéem tamit mënuñu ko duñ ko jéem ndax noonu la leen yàlla bindee bu ñëwee ci yonent yi nga xam ñoom dañoo doom ay doomu aadama
ñoom it da nga mën a fekk ni seen xisma bii rek dañ koy day mel ni ab cër la boo xam ne bu nekkee ci ñoom yonent yi day doon ab cër bu bàyyeekoo ci malayka yi ci misaal li leen yónni li nga xam ne moom la leen yàlla yónni mun ñu joo def lenn lu dul li leen yàlla yónni waaw li leen yàlla yónni mun ñu coo def mun ñu cee boole yokk baa ñu wàññi ci dara lu bokkul ak li leen yàlla yónni kon loolu mooy xisma yonent yi am ñoom doo mën a fekk benn yoon ñu def dara ca la leen yàlla yónni mu wàññi ko wala ñu def dara ca la leen yàlla yónni ñu yokk ko kon ñoom seen xisma foofu nga koy xool moom kay jafe-jafe da doon nekk ci bu ñu waxee bëggee wax ni ab yonent sax day bu toogoon fii bëgg maa woo man du mën a jaawle sama tur woo keneen wala sax mu ab yonent dana ñëw dindi kaalaam ci boppam fokk kaalaam teg fii dem di ko jëlaat jaawle ko mbubbam mu war a nekk ci wet ga yëkkati ko xool xam ne lii mbubb la mu tegaat ko jël kaala ga booy xool day mel ni am na ci nit ñi sax dañoo jàpp ne loolu mooy xisma ci yonent yi mooy ñoom suñu fooxoon seen kaala teg ko fii mu dend ko mbubb bu ñëwaatee du ko jël sax seen loxo du juum ba dem ca kaala ga waaye ca mbubb ma lay dem du dem ca mbubb ma waaye ca kaala ga lay dem te loolu nag du doon bu boobaa du nekk mbir waaye dañuy xool ne xisma yonent yi rek mooy nekk foofu mooy nekk ca bul bënn suuf xisma yonent yi mi ngi nekk foofu day nekk ci rek ñoom daal duñu jaawale ci li leen yàlla yónni len duñ ci yokk duñ ci wàññi waaw ak moyit duñ ko def waaw ndax dañ koo xàmmee xam nañ lan mooy ak moy xàmme nañ ak lan mooy ak topp te ak topp tax yàlla bindeen kon ñoom loolu moom faw day am dañuy topp farfos ak mooy duñ ko laal niñ ko jàngate daal da am solo lool ba booy xool ci wàllu yi nit yi ñi wàllu yi yàlla yi mën ngaa dañ ni ñoom seen xisma sax day taxawu dogu waaw ñoom seen xisma taxawaayu dogu rek lay taxaw dogu ci lan suñ ne lii dëggug yàlla gi bu leen wóoree ni lii mooy dëggug yàlla gi moom noppi nañ koo wàcc am nañ dogu gu toll ni noppi nañoo wàcc dëggug yàlla gi moom waaye buñ ne lii mooy yàlla nag am nañ dogu gu toll ni duñ ko laal am ñoom seen xisma kon ci seen dogu la aju moom mooy doon waxtu wu leen leeree ni lii mooy dëgg ñoom dañ koy jàpp moom soaliwuñ nga daara dañuy jàpp rek dem waaye waxtu mu leen leeral lii mooy ak mooy dañuy dogu ci duñ ko laal nga xam ne kon ñoom seen xisma te loolu day xool yàlla dana ciy dimbali buñ dogoo ci ak topp rek moo doon seen yitte waaye buñ dogoo ci bàyyi moyit duñ jege ak mooy fenn kon man noonu rek laay gise seen xisma bu fekkee ne dañoo ñëw ci nitu ordinaire yi nag moom da ngay mën a gis ni seenu dogu man bokk damay gis ni seenu xisma mi ngi nekk ci seen jikko comme li ma jikkoo tànn ni lii duma ko jege duma ko laal rek loolu moom am naa fekk xisma waaw noonu la koy def man li ma jikkoo nga xam lii moom donte baax na ca kee sax waaye man dina moom man am naa dogu ni lii duma ko laal loolu jàpp naa ne xisma la ci man waaw jàpp naa ni loolu ay xisma la ci man nga xam ni day aju ci sama jikko waaw lay jàpp ci nit ordinaire yi ni xisma daal seen xisma mooy aju ci seen jikko ndax nga xam ne mën ngaa nekk kenn fii moom mi ngi ci lii mën na am garaawulu ko mën na am def ko muy ay waaye yow si jëmmi bopp moom xalaatoo ko jege te mën naa am buñ la laajoon da nga wax loo xam ni koo ko leeral rek dana la nangu loola dangay jàpp ni nit ordinaire seen xisma ci noonu lay tegoo xam naa maa ngi yàq sax sa leeral yi ndax xam naa sama commentaire bi moom du ci am solo waaye ni nga ko kii daal dafa am solo lool daa neex a déglu lool waaw mu am solo lool ay tuub bu baax a baax leen ngi def أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammad al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin wa radiallahu an cheikhina abil abbas ahmad ibni muhammad assalimi al fatimi tijani mbokki ku jaal xaq wa dahiqal baatil ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara xam naa ne waxtaan bi am na solo lool bu am solo la lool Oustaz Babacar Diallo indil ñu ko man nag démb dugguma ci kër gi maa ngi jégalu baax a baax dama nekkoon ci àll bi ba fi may wax ak yéen sax dafa mel ne maa ngi ci kurtu kurtu bi waaye macha allah mu ñëw fekk fi mawdu bu am solo bi maanaa al asmatu naka la ko boroom xam-xam yi ahlu sunna wa déggee ak naka la ko boroom xam-xam shiatu déggee su ma juumul loolu mooy laaj xëy na luxatan istilaaxan yu demee noonu maa ngi ciy gis Oustaz Baye Sall Diouf ñëw na ci kon duma ci taxaw leeral leen tamit Oustaz Cheikh Lo Sofi ñëw na ci duma ci taxaw Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëpp ñu si bari kilifa yëpp macha allah ñëw nañ ci xam naa ne wax ci sax du ci mën a bari parce que li ci ñëw dafa doy sëkk aqida ahlu sunna wal jamaa leer nañ waaye li ma ciy dolli rek mooy ñetti point yi nga xam ne moom la al ismatu am benn point bi mooy ismatul anbiya wa rusul te ñun achaira yi di ci boole al awliya di det ka al awliya nag laysa waajiban fi aqillahi subhanahu wa taala beneen point bi ci topp mooy ismatul malaika beneen point bi ci topp mooy ismatul quran al karim bu njëkk bi moom laay mujjee waaye bi ci topp mooy ismatul malaika bi ci topp mooy ismatul malaika boobu malaaka yi ñoom seen isma dafa bokkul ak isma bi nga xam ne ñun xëy na sax ñu ngi koy bëgg a leeral parce que ñoom suñu borom daf leen programmé ci ñu koy jaamoo laa yaasuuna allaha ma amaruhum wa yafaaluuna ma yumaruun ñoom noonu lañ leen bindee ñii dañ leen bind ñuy sabal ñii ñu bind leen ñuy rukon ñii ñu bind leen ñuy takbir ku ci nekk ak ñi la suñu borom bindee ñii la suñu borom dénk ñu yore ngelaw li ñii suñu borom dénk leen ñu yore ruu gi ñii suñu borom dénk leen ku ci nekk ak la suñu borom dénk ñoom dañoo am isma total bi maanaa ñoom xamuñu sax lu bon naka lañ koy defee xamuñu naka la ñuy defee bàkkaar ñoom leen seen borom sant moom rek la ñuy def kon nag loolu mooy isma total benn isma total bi alquranul karim am na ko alif laam bismillahi rahmaani rahim alif laam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alquran ji téere bii sikki sàkk nekku ci lépp set lépp mat sëkk laa yaatihi l baatilu min bayni yadihi wala min xalfihi neen nekku ci côté bi neen nekku ci côté bale neen nekku ko ci kaw neen nekku ci suuf téere bi lépp dafa set wecc bi maanaam téere bi suñu borom daf ko fekk ba loo ci bëgg a dugal yokku ko ci ñu génnee loo ci bëgg a wàññi ñu delloo ko ci gis nañ ñi nga xam ne essayé nañ pour yokk alquran gis nañ fi mujjee gis nañ ñi nga xam ne jéem nañ wàññi alquran waaye gis ngeen fi ñu mujjee kon ñaar yooyu ñoom tamit dañoo am isma boo xam ne isma am la shamila bi ci topp xëy na wax ji fi mu gën a nekk mooy ismatul anbiya wa rusul mu am ñaari wax xëy na yu ci nekk benn wax bi mooy laataa maa indi wax ji sax mooy yenent yi ñëpp xam nañ ne ñoom hum safwatul bashar ñoom ñoo gën a tedd ci nit ñi te it ñoom la suñu borom tànn ci àdduna bi yëpp ni monde bi bari ay nit suñu borom tànn leen ñeneen yéen kat yéen laay ràng sama yonent bi sama yonent bi ma war a yónni ci nit ñi yéen laa koy teg seen ginnaaw ngeen jottali ma ko parce que suñu borom wax na ci alquran ne nit ñi su ma leen yónnee woon ay malaaka ñu ñëw di leen waar dañuy ragal duñu nangu accès ci moom
wala même malaaka su ma ko doon yónni si yéen tamit wala ja'alnaa rasulan la ja'alnaahu malaka wala ja'alnaa malaka rasulan la ja'alnaahu rajulan même buñ doon wàccee malaaka muy ñëw ci yéen dañ koy soppi mu nekk góor bu mel ne yéen mu dugg si yéen di wax di jottali ñooñu nag suñu borom ñoom ñoo dox ci diggante message bi nga xam ne suñu borom indi na ko ak diggante nit ñi fi tablighi sharia yi nga xam ne moom la suñu borom wax ne nañ ko jottali ñoom ñoo ñu koy jottali ñooñu nag suñu borom wax na ci alquran ne ulaika alladina aataynahum alkitab wal xukma wan nubuwa fa in yakfur biha haulai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin suratul an'am suñu borom daal nee na ñii moom sama lii ma leen jox dinañ ko yeggale ci nii wala ci nee bu leen ñii gëmul rek ñu teggi leen nànk indi ñeneen ñoo xam ne dañ leen gëm te dinañ leen topp léegi nag comme que ñooñu dafa am message bu suñu borom jox leen kon ñoom il faut mu am nu suñu borom aaree leen aar boobu nag moom la ñuy tuddee al asmatu bi maanaam al xifzu wal waqaar dañ leen di aar parce que buñ leen bàyyee noonu rek nit ñi mën nañ leen faagaagal wala ñoom ñu dem def yëfu nit wala nangam ak nangam ak nangam moo tax suñu borom il faut que mu am nu mu leen ñagee ñag boobu nag moom mooy al asmatu nag ñaar la ci côté bi bu dee ci kat al anbiya wa rusul ci ñenn ci ahlu sunna wal jamaa ñenn ñi li ñuy wax mooy ñaar yooyu buñ koy tàqale mooy asmatu fi tablighi diin ak al asmatu min axta il bashariya tomb bu njëkk bi mooy al asmatu fi tablighi diin te lii may wax yépp mi ngi ci téere bi nga xam ne moom la sama turandoo Rawxaan Mbay def ba mu ci firi jawahirul maani ba mu ñëwee ba ci buntu al asmatu lu bare ci lu demee nii ñuy waxtaan ak lii may waxtaan nii leeral na ko ci yenn maraajion yi ci bare ci moom foofu laa ko jëlee bu njëkk bi mooy yonent yi ñoom dañ leen aar maasumuuna fi tablighi an illahi tabaraka wa taala fala yaktumuuna shay'an mimma awxaahu allahu ilayhim du ñu nëbb dara ci li leen yàlla waxyul lépp lu jëm ci wàllu diine duñu ci fàtte duñu ci juum duñu ci dolli boo xam ne seen bànneexu bakkan rek lañu koy teg déedéet duñu ko def parce que suñu borom moom moo leen aaree noonu parce que li mu soxla si ñoom mooy li jóge fii ci moom mu yegsi ci nit ñi te du am benn manquement bu ci nekk suñu borom mi ngi wax ci suratu maida su ma juumul ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama ballagta risalatah wallahu yaasimuka min annas suñu borom moom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jottali rek boo defee leneen lu dul lii kon li ma la wax defoo ko bul ragal kenn bul tiit kenn bul xof kenn man maa lay musal ci nit ñi wallahu yaasimuka min annas kon nag suñu borom foofu warlul na boppam ne moom mooy yore kaaraangeeg yonent yi moom moo leen di aar moom moo leen di fekk moom moo leen di lijjanti ba kenn du leen laal ba dara du leen dal seytaane du mën ci ñoom dara kenn du mën ci ñoom dara loolu suñu borom nee na mën naa ko warlul sama bopp mu waxaat ci beneen aaya walaw taqawwala alayna ba'du al aqawil la axadnaahu minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin fama minkum min ahadin anhu xaajibin suratu xaqa gis nga boroom xam-xam yépp dañoo dajaloo dañoo booloo ci ne yonent yi surtout yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maasumuuna min alxata'i fi ma yablaguunahu an illahi azza wa jal suñu boroom moom moo ko wax wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu an ilhawa in huwa illa waxyun yuuxa allamahu shadidul quwa
fa nabiyuna muhammad sallallahu alayhi wa sallam maasumun fi kulli ma yablagu an allahi qawlan wa amalan wa taqriran hada la nizaa fihi bayna ahli ilmi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qawlan li muy wax suñu borom moo ko waxloo, amalan li muy jëf suñu borom moo ko jëfloo, taqriran li mu saxal suñu borom moo ko saxalloo ne ko lii amul problème bàyyil mu jàll. te ñett yii moom moo tënk sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam as sunnatul qawli, sunna fi'li, sunna taqriri. ñun ci lii lañu tënk suñu diine ñun alquran ak sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñett yi. te ñett yi it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ci juum. boroom xam-xam yëpp dañoo àndaat méngoo que ne yeneen yonent yi al anbiya wa rusuli même yonent yi maasumuuna fi taxammuli risala fala yansuuna shay'an mimma aaxa allahu taala ilayhim. duñu fàtte dara loo xam ne suñu borom jox na leen ko, duñu fàtte li nga xam ne suñu borom jox na leen ko pour ñu jottale ko nit ñi. ñu ko jottale ba si yàgg naan lii dañ kaa fàtte woon, wala lii wax nañ ma ko waaye suñu borom ba ma koy wax daf fekk ma nanga mag déedéet suñu borom defee wut noonu si ñoom. ay yépp nag dafay dëgëral li suñu borom wax si ñoom rek. suñu borom wax naa sànq ne am na yoo xam ne daf ko warlul boppam. par exemple mi ngi warlu waatal boppam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu ma la waxal dinaa fexe ba nga mokkal ko te dinaa fexe ba doo ko fàtte pour nga mën ko jottale nit ñi ci jottale bi gën a rafet. loolu asma la sa nuqrika fala tansa illa ma sha allah. mu waxaat ci suratu qiyaama ne inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa ida qara'nahu fattabi' qur'ana. yow daal toppal li ñuy jàng buñ la jàngalee répéteel rek lépp luñ la jàngale dinañ la ko dajale ba mu rafet ñu paqueteel la ko def ko sa biir xol bi te dootu ci génnaat. loolu suñu borom moom moo ko warlul boppam. point bi ci topp mooy ñaari point yi ma waxoon sànq ci ismatul anbiya wa rusul. mooy yonent yi ba xam dina jaadu ci ñoom ñuy def al kabair amis saxair. amal kabair zunub moom ñëpp d'accord nañ ne yonent yi kabair zunub duñu ci dugg, duñu def njaalo wala iyaazu billah, duñu naan sàngara wala iyaazu billah. kabair zunub yu demee noonu yëpp ñoom duñu ko def. loolu ñëpp dañ cee d'accord. xëy na fi d'accord amagul ci lu bare mooy ñii ne même saxair zunub duñu ko def. am na ñu ne déedéet saxair zunub dinañ ko def. loolu dafay varier xasab al tawilaat wala xasab al mafahim ayatul quraniya. ñii ne yonent yi kabair zunub moom maasumun yonent yi maasumun min al kabair sawaun qabla bi'athatihim am ba'daha. moo xam laataa ñu leen di yónni wala bañ leen yónnee ba pare. loolu boroom xam-xam yi wax nañ ko. parce que loolu comme li ma wax ni moom mooy waxu boroom xam-xam yu gën a bare ñu ci bare wala mën nañ ne ñëpp sax ñëpp dañ cee d'accord que ne loolu moom mënul nekk. noo ko mën a déggee mooy seen wuute bi ñoom ñaar xëy na ñenn ñi ñu wax ne saxaairu zunub moom mooy yenn bakkaar yi nga xam ne da nga koy def suñu borom itaab la ci, suñu borom yedd la ci nga dellu si waat, wala yenn noo xam ne da ngay juum def ko nga jéggalu suñu borom jéggal la. maa ngi jéggalu suñu borom jéggal la. nee nañ am na ci ay ayat quraan yu bari yoo xam ne dafay dëgëral loolu. benn bi mooy wa asa adama rabbuhu fa xawa summa ijtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada. suratu taha. adama nee nañ dafa tooñ boromam, waaye bu mu demee ba rendre compte ne tooñ na mu delluwaat ginnaaw tuub suñu borom jéggal ko. am na ñu wax loolu.
ñeneen ñi indi ay ayat quran yee yoo xam ne bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf ko ci delloo si waat ci suratu tahrim ak yu demee noonu ñenn ñi indi yéen ci yàlla Moussa ñenn ñi indi yéen ci yàlla Ibrahim li mu waxoon ne rayuma ko yooyu yëpp ñenn ñi ci la ñuy dëgg ne kon sarairu zunub dañu koy def waaye ci fa ñu koy defee njàngale la doon boo xam ne dañ koy def ba pare suñu borom itaab leen ci wala suñu borom isma bi ñu am suñu borom mel ne ku leen force pour ñu dellu siwaat ginnaaw suñu borom ne man maa leen jéggal naa leen ko loolu ñenn ñi wax nañ ko waaye ñeneen ñi nag nee nañ loolu yëpp mënul nekk parce que boo dellu ci yonent Ibrahim aqidat ash'ari ñu ci bare nag laa wax boo dellu ci yonent Ibrahim ñu ci bare dañ ne af'alta hadha bi alihatina Ibrahim qala bal fa'aluhu kabiruhum hadha leneen Ibrahima lan moo taxoon mu wax loolu mooy moom d'accord wax na leen ci biir wax ne leen mën naa ko def parce que le fait que mu ne leen dem leen ngeen seet ba xam kii ngeen waxoon ne moom moo leen mën est ce que moom mën na leen rey wala mënu leen rey nee nañu wax jooju noonu daf leen bëggoon wax ne leen xam ngeen ni kii mënu leen rey kon lan moo tax ngeen may laaj ba xamal naa ko def te xam ngeen ne man ak ñoom rek ñoom ñoo fi nekkoon kon tawilaat yooyu la ci ñenn ñi def di tazkiya yonent yi ci kabairu zunub wa saxair waaye ñeneen ñi tamit indi nañ yeen yu yaatu ci alquranu karim comme ni ñu ko mën a déggee comme ni ñu ko mën a leeralee baatu isma daal comme yonent Yàlla Yusuf fàtte woon naa qadiya bu yonent Yàlla Yusuf ba ko Zuleyxa sàkkoo ba suñu borom musal ko ci ba jëkkër ji ñëw yaa ngi dégg muy wax jëkkër ji wala qad raawatu an nafsi fa'tasama wa in lam yaf'al ma amruhu sayusjanu wala yakuna min as-saagiriin wala qad raawatu an nafsi fa'tasama la indi moom mu ne mu fegu te xamul ne Yuusuf boobu feguwut lawla an raa burhaan rabbi moo ko fekk waaw wala qad hammat bihi wa hamma biha moo tax boroom xam-xam yi di wax ne bul yem ci wa hamma biha boobu déedéet parce que boo ne wa hamma biha boo fa yemee rek dafa mel ni Yuusuf dafa amoon envie ci Zuleyxa déedéet alors que déedéet Yuusuf amul woon envie waaw lawla an raa burhaan rabbi Yuusufa bu gisul woon isma bi jóge ci suñu borom bu ko gisul woon danga koy leeral alquranu karim dafa leeral ne bu gisul woon ne isma bi nga xam ne moom moo jóge suñu borom kon nag loolu da nga ko ci dugal lawla an raa burhaan rabbihi boobu nag loolu nag moom mooy ismatu rusul foofu la ko borom xam-xam yi waxee ne kon nag yeneen yëpp dañuy am isma waaye bu ñu ñëwee tamit ci awliya yëpp dañuy am isma waaye nag ismatul awliya laysa ka ismatul anbiya déedéet al awliya seen isma du force suñu borom déedéet suñu borom moom moo leen di musal ci yenn yi waaye suñu borom moom moo leen di fegal ci yenn yi loolu daal lañ ci amoon lu nga xam ne mën nañ ko leeral suñu gis-gisu ahlu sunna wal jamaa xëy na gën na yaatu loolu waaye damay yemandi foofu ba incha allah rabbil alamin ma topp yeneen waxtaan yi du ñàkk incha allah rabbil alamin ci biir dinañ ci mën a indi yeneen dégg-dégg incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuuqa nunazzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'miniin laa yaziidu zaalimiina illaa xasaara sadaqallaahu al-aziim ñu leen di nuyu di leen ziyaare yéen ñëpp di leen baal xaq te di leen baal xaq ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysiir faj suñu aaju faj seen aaju faj aajo yi mboolem jullit saafara jàngoro yi yërëm way dawlu yi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu ko defee rek ci mawdu boobu ñu fi fekk muy al isma daanaka ñu koy faral di wax sax naan ismatul anbiya ma comme ni ma déggee mawdu bi daal ni ma ci mën a déglu comme asila yi ci tarxu ni ma ko déggee moo di ne daanaka liñ bëgg a xam rek mooy ismatul anbiya wa ismatu a'immatu ahlul bayt ñu bëgg a comparé foofu ba tax ne ñaari isma yooyu amoon na ay dégg-dégg qadiman
waaye axiran am na beneen dégg-dégg boo xam ne bi am na boroom xam-xam yoo xam ne ñu ngi ko ci seetlu dégg-dégg bu njëkk ba isma bi nga xam ne mooy ismatul anbiya dafa daan yemoo comme isma bi nga xam ne mooy ismatu ahlul bayt ni ki noonu rek ci ñàkk mooy gi ñàkk def axta ñàkk def xatiya ak sàmm gi nga xam ne tim sunu borom danañ koy sàmm ci li nga xam ne nekkul ci seen loxo comme ni ko yàlla waxee woon seen maam rek wallahu yaasimuka min annaas bu ko defee nag asma googu xanaa day nekk xam-xam wala leer goo xam ne gi day nekk ci ki nga xam ne mooy sang boobu yonent yi wala ci ay matu ahlul bayt mu nekk leer goo xam ne gi da leen di wan wala xam-xam boo xam da leen di wan dëgg ak lépp lu làmboog dëgg ak lu baax ak xalaawa bi nga xam ne nekk na ci wan leen tim li nga xam ne mooy caaxaan ak lépp lu mu làmboo wan leen tim ñaawteef gi nga xam ne nekk na ci ak bon gi nga xam ne nekk na ci ba tax ne dañuy seexlu lu bon doonte dana mën nañ ko def dañuy seexlu lu ñaaw doonte mën nañ ko def waaye dañuy bëgg def lu baax dañ ci sawar te dañ koy yàkkamti ndax loolu mooy li nga xam ne ci lañ leen ci la seen bakkan gën a jublu xam nga doomu aadama boo ko jëlee rek comme bakkanam nga jël rek bakkanam boo ko doon comparé nga jël boppam comme ni ma ko joxee ci exemple rek nga jël bopp doomu aadama muy raasu bi nga jàppee ko comme bakkanam bakkan bi lu mu si jublu mooy hawa wala nafs bopp bi lu tax ma joxe ko exemple mooy li ëpp ci li doomu aadama di yégee ci foofu la nekk ci la nopp yi nekkee ci la bakkan bi muy noyee nekkee lamin bi muy mosee ci la nekkee dégg nga bët yi muy gisee ci la nekkee donc li ëpp ci xawaasam foofu la nekk léegi nga xool ñaari mbagg yi bii di càmmooy bii di ndeyjoor léegi nga jàpp na bopp bi ak ñaari mbagg yi nga misaale ko comme benn blanche yooyu da am égout bi ci digg bi léegi côté ndeyjoor bi mooy jëf ju baax ji côté càmmooy bi mooy jëf ju bon ci léegi nag égout boobu noonu day topp rek blanche bi fu mu gën a diisee rek mu tourné jëm noonu bu gën a diisee fu baax fi égout bi maylu jëm fu baax fi bu gënee diisee fu bon fi égout bi mooy maylu jëm fu bon fi léegi nag fi égout bi maylu jëm fa rek kooku loolu rek lay soxla ndax foofu la jublu léegi nag égout boobu nag moom lañ tuddee an nafsu doomu aadama bi léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñooy yonent yi ak ahlu bayt bi ay ma ahlu bayt ci côté isma boobu mooy njëkk a waxee dafa mel ne ñoom seen côté ndeyjoor balance ndeyjoor bi dafa bees fees dell ak yu baax yàlla defal leen ko fees dell ak yu baax ak seeni góorlu côté càmmooy bi nag amul dara lu bon ba tax na égout bi dafa tourné maylu rek nekk ci côté bu baax ba bu ko defee ñoom seen nafs ak seen hawa lépp ci lu baax rek lay nekk mënatuñoo tourné jëm ci beneen côté bi ndax bee diis na ba pare te bee mënatuñoo am lu fa tegu bañ fay tourné donc loolu moo waral ñoom isma bi nekk ci ñoom ba nga xam ne
lu baax rek ak lu rafet rek la ñuy def bu defee nag ñooñu nag loolu yàlla moo leen ko defal may leen xam-xam ak leer goo xam ne góorgóorlu nañ ba loolu rek la ñuy def li nga xam ne nag mënuñ ci nekkul ci seeni loxo comme ku jógee ca bitti ñëw di leen bëgg leen a lor si wala yeneen mbir yoo xam ne yi xëy na yëfi doomu aadama la doomu aadama mën na see juum mën na cee bañ a juum comme di diisoo cee mbiru àdduna ak wala yu demee noonu yooyu nag bu ko defee sunu borom subhanahu wa taala moo leen ci jàppaleel boppam defal leen ci tawfiq ak di leen sàmm ci côté boobu mooy bi nga xam ne mooy bu njëkk bi asma bu njëkk bi xam ne ñoom ñoo ko bokkale chia yi waxoon nañ loolu bu njëkk yemane ñaari asma yëpp muy benn waaye biñ demee ba ci jamono ju mujj ji chia yi am nañu génn ci côté asma boobu dàq ko bañ ko boole ci asma bi nga xam ne mooy asma bi nga xam ne moom la yonent yi am mooy asma bi nga xam ne moom la ay matul ahlul bayt am ñoom dañ ko tuddee na hum mahfuzun diek mu nekk asmatul anbiya ka asmatul anbiya waaye dafa nekk asma boo xam ne asmatul hifz la anil xata'i wala zanbi wala yu demee noonu te loolu yem nañ ceeg nit ñu baax ñu bëri ndax naan ne nit ñu baax ñoo xam ne ñi ku mel ne Ibnul Qayyim am na borom xam-xam yoo xam ne nee nañ mosu ñoo gis moom heure da ngay gis ay kilifa yu baax yoo xam ne yi da ngay dégg ne ñi lañ xam buñ nekkee seen ndaw ba ñu génnee àdduna mosuñ gis ci ñoom erreur la zanb wala xatia wala sayya donc loolu xisma la boo xam ne bii aussi xifzul ilahi la loolu yàlla da koy may gaayam yu baaxam yi gaayam yu baaxam yooyu mooy ñan mooy muhsinuuna yi nga xam ne dañoo egg ci martabal ihsaan weesu nañ martabal muslim weesu martabatul mu'min dem ba ci martabatul ihsaan ñooñu nag mooy ñi nga xam ne dañuy jege yàlla ci seeni nawaafil di jege yàlla seen nawaafil ba yàlla bëgg leen bu leen yàlla bëggee nag dañuy mujj nekk nag bët yi nga xam ne ñooy bëti yàlla ñooy nekk noppi yàlla ñooy nekk tànki yàlla ñooy nekk loxoy yàlla loolu xadiisul qudsi la bu ko defee nag boo demee ba nga xam ne am nga martaba boobu nag sunu borom yàlla am na tawfiq bu mu la defal ndax boo demee ba nga xam ne nee na la yaay bët yi may gisee yaay tànk yi may doxee yaay nopp yi may déggee yaay loxo yi may jàppee donc kon kooku dafa mel ni rek xalifatullah la boo xam ne bi yàlla dafa jël ay mbiram rek dénk ko kon amatul droit juum wala mu def erreur kon kooku am na xifzul ilahi boobu nag ñu tuddee ko ala isma ci côté boobu nag léegi nag ci wala maa loo nga xam ne ñu mujj ñi la am na ñoo xam ne dañoo jël isma boobu na isma boobu la ay mot ahlul bayt am pas isma bi nga xam ne mooy ismatul anbiya te loolu noonu ñu ko amee tim am na yeneen góor yàlla yoo xam ne am naa isma boobu te su fekkee ne côté boobu nag moom problème amul ci diggante ahlu sunna ak siya ci côté boobu ndax mën nañ faa juboo ismatul anbiya yu xaalifa ismatu ahlul bayt nekk loo xam ne ni dafay nekk luñ mën a dégg ci ñaari côté yëpp kon lii rek laa ci doon leeral ñu sant ñëpp di leen gërëm salaamaaleykum wa rahmatullah